asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi di topp Lansar TV, ginnaaw biñ leen nuyoo tey dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di mocc. dinañ ñëw ak yéen ci ñaari mocc yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko moccee. kay yem daan moccee sax bari na, waaye dina leen ci tànnal ñaar yoo xam ne ki nga xam ne dafa feebar wala am loo xam ne day métti ci yow, muy sa bopp wala fu mu mënti doon ci sa yaram, lii de boo ko defee bu neexee yàlla dina ko saafara, ndax amul leen lu gëm loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. dañ koy tàmbalee ci mocc bii nii. mu ne waan abi Saïd al-Xudri jëlee nañ ci abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu ne anna jibrila naka jibril ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala jibril na ko yaa muhammad yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam istakayta ndax dafa am lu lay métti. xaala naam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. xaala jibril commencé wax di mocc ne bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'zika wa min sarri kulli nafsin aw ayni xaasidin allahu yasfika. bismillahi arqiika, lii la ko doon jibril di moccee. kon yow mi nga xam ne am na lu lay métti, fexeel ba mokkal baat yi. baat yooyu li muy firi mooy bismillahi arqiika, si turu yàlla laa lay moccee. min kulli shay'in yu'zika, si lépp loo xam ne lu lay lor la. wa min sharri kulli nafsin, ci ayu bépp bakkan. aw ayni xaasidin, wala bëtu aji iñaan. kon day firndeel rek ni làmmeñ wala bët luy jàpp nit la, ndax alxuraan dëggal na ko, xadiis yonent bi tamit dëggal na ko. mu teg ci ne allahu yasfika, yàlla nag mooy ki lay saafara. bismillahi arqiika, ci turu yàlla laa lay moccee. kon ñaan gii nii képp koo xam ne yëg nga ci yow lu lay métti, ñaan gi fexeel taxoo ko di ko def, incha allah yàlla dina ko saafara. mooy bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'zika wa min sarri kulli nafsin aw ayni xaasidin allahu yasfika. bismillahi arqiika. kon saa yoo xamee ne am na luy metti sa yaram, muy feebar wala lu mënti doon, fexeel def ñaan gi. mën nga ko def, waaye mën leen la ko defal tamit, te amul leen lu gën loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. beneen ñaan gi mooy wa an abi abdillah, jël nañ ci sahaaba biñ naan abi abdillah Usmaan ibnu abi as radiyallahu anhu mu ne annahu naka moom sakka dafa doon jàmbat ila rasulullahi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajaan buy benn métit boo xam ne yajiduhu fi jasadihi daf ko doon yëg ci yaramam. mu ne dafa doon jàmbat benn métit boo xam ne daf ko doon yëg ci yaramam, mu daal di koy wax yonent bi. fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da' yadaka ala alladi ta'allama min jasadika. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tegal sa loxo si fi nga xam ne mi ngi métti ci sa yaram. waxul nga wax bismillah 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 ba muy ñetti yoon. da ngay jël sa loxo nga teg fi nga xam ne mi ngi métti sa yaram, nga wax bismillah ñetti yoon. soo paree nga wax baat yi nii juróom-ñaari yoon. a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min sarri ma ajidu wa uhaasiru. loolu mooy mocc bi. da ngay wax bismillah ñetti yoon, soo paree nga wax baat yi juróom-ñaari yoon. a'uuzu bi izzatillahi wa qudratihi min charri ma ajidu
wa uhaaziru. baat yooyu nag li muy firi mooy auzu maa ngi muslu bi azzatillahi ci wegug yàlla wa xudratihi ak kàttanam min sarri ma ajudu ci xayak li may yëg wa uhaaziru ak xayak li may wattandikoo ma ajudu mooy kooka mooy méttit bi nga xam ne dal na la ba pare waaye wa uhaaziru li may yëg li may wattandikoo mooy méttit bi nga xam ne dalagu la waaye yaa ngi ragal pour mu dal la. kon ñaan yi saa yoo yëgee lu lay métti mën nga ko defal sa bopp waaye mën nga ko defal keneen tamit kon ku nekk war na ko jéem a mokkal. bi ci njëkk mooy saa yoo yëgee lu lay métti sa yaram nga jàng ñaan bi bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'zika wa min sarri kulli nafsin aw ayni xaasidin allahu yasfika bismillahi arqiika boobu mooy bu njëkk bi. beneen bi mooy soo yëgee lu lay métti sa yaram da ngay jël sa loxo nga teg ko fay métti nga daal di wax bismillah ba muy ñetti yoon nga wax baat yi juróom-ñaari yoon baat yi may bëgg a tudd nii auzu bi azzatillahi wa xudratihi min charri ma ajidu wa uhaaziru baat yi ngay wax juróom-ñaari yoon. kon loolu lañ leen indiloon muy ñaari mocc yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def muy lu am solo lool ndax jamono bii nii mucc ci làmmeñ yombul mucc ci bët tamit yombul kon yàlla nu yàlla defal dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ba beneen yoon ak beneen vidéo incha allah.